بسم الله توكلت على الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنو درس تي موي حديث أبي ذر الغفاري رضي الله عنه مجلك تيانتبي صلى الله عليه وسلم مبوك تي حديث ييغا خاميني دنج لين دي تودي حديث القدسي دا موي حديث بو خامني يونتبي صلى الله عليه وسلم داي واخني يالا نينا تا نيكول تي القران لول موم لاي تودي حديث القدسي wala yonent bi ni jëlee naa sama borom mu ni nangam te loolu nekkul ci alquran loolu la ñu tuddee xadiisul xudsi. xadiis bii nag ci yooyu la bokk waaye mu doon xadiis boo xamee ni dana wane yàlla nekk gi mu nekk di yàlla waaye wuute gi mu wuute ak doomu aadama, wane ni yàlla subhanahu wa taala du jëflanteeg doomu aadama bi ci càgganteem ak ni mu mel, waaye yàlla day jëflanteeg doomu aadama bi ci mbaaxam ak kàttanam ak yërmande moom yàlla subhanahu wa taala. moo tax saa bu ne muy woo jaam bi di ko delloo si ci boppam moom yàlla subhanahu wa taala. moo tax Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla ci li nga xam ni daf ko jële ci boroomam subhanahu wa taala annahu qaal yàlla moo wax yàlla ni yaa ibaadi yéen samay jaam yi inni xaramtu zulma ala nafsi dama araamal tooñ ci sama bopp wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid yàlla subhanahu wa taala neen du tooñ benn jaam ci wàññi ay tuyaabaam wala yokk ay bàkkaaram.
ndax loolu bu mu ci def rek dafay niru tooñ doonte yàlla mënul tooñ doomu aadama bi ndax yàlla moom doomu aadama bi lu ko neex sañ na ko cee def waaye rek pour wane tooñ ni mu garaawe ak ni mu doyewaar yàlla subhanahu wa taala bi mu leen di tere tooñ mu jëkk ci boppam ni man sama bopp araamal naa tooñ sama bopp ba ma ko araamalee sama bopp ba noppi wa ja'altuhu baynakum muharrama ma araamal ko ci seen diggante kon nag fala tadalamu bu leen di tooñante su ko defee li nga ci dégg yow jaam bi yow jullit bi moo di jullit du tooñ ndax tooñ xatta ki nga tooñ bu doonee ab yéeféer bu tàllalee loxoom yàlla subhanahu wa taala ci xolam bu tàng boobu sellal ñaan gi muy ñaan yàlla ci saa si yow da nga gis jeexitu ñaan googu ci sa kaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan na ngeen wattandiku ñaanu ku ñu tooñ ndax digganteem ak boroomam dara nekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla nee na yaa ibaadi yéen samay jaam kullukum dallun illa man hadaytuhu yéen ñépp da ngeen réer lu dul ki nga xamee ni man yàlla gindi naa ko teg ko ci yoon kon foofu liñ cey dégg mooy ndekete cosaanu doomu aadama bi mooy réer mooy ñàkk xam ñàkk xàmmee ndax yàlla nee na wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a nee na man yàlla subhanahu wa taala bi ma leen génnee ci seen biiri ndey yi indi leen ci àdduna xamu leen dara wa jaala lakum sama wal absaara wal afidata laallakum tashkurun waaye bu ngeen dee dégg man yàlla bu ngeen gisee man yàlla bu ngeen amee xel bu ngeen di xalaate wala xol bu ngeen di bëggee di ko bañe man yàlla subhanahu wa taala maa ko def waaye loolu yépp nag bu ma leen ko defalee dama bëgg ngeen delloo ma njukkal te delloo njukkal gi mooy ngeen sant ma man yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ni kullukum dallun yéen ñëpp da ngeen réer illa man hadaytuhu lu dul koo xamee ni gindi naa ko man yàlla comme nag noonu la mbir mi demee fastahduni sàkku leen sama gindi ak sama njub man yàlla ahdikum ma jubal leen kon ndekete doomu aadama bi gannaaw bu góorgóorloo kémtalaayu kàttanam pour tegu ci njub war naa tàllal loxoom ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla jubal ko su ko defee yàlla jubal ko ndax yàlla nee na sàkku leen sama njub ma jubal leen te yàlla subhanahu wa taala lu mu wax def ko yàlla ni yaa ibaadi kullukum jaa'i'un illa man at'amtuhu maanaam yéen ñëpp a xiif mooy doomu aadama bu mu mën a doon dafa aajowoo lekk ak naan ndax nag wa ma ja'alnaahum jasadan la ya'kuluna ta'am yàlla nee na bindul benn jëmm joo xam ni yaram bi mu ko jox doylu na walis lekk ak naan waaye ñëpp soxla lekk yàlla ni leen nag man yàlla man maay jox nit man maay leel nit foofu yàlla dafa bëgg yow jaam bi nga doyloo yàlla bañ a doyloo jaamu yàlla yi nga yaakaar yàlla bañ a yaakaar jaamu yàlla yi nga dem wéeru ji ci yàlla subhanahu wa taala te bañ a wéeru ci doomu aadama yi am na ñu bare ñoo xamee li leen sonal mooy fàtte gu ñu fàtte yàlla dem wéeru ci jaamu yàlla yi moo tax coono gi leen daj yëpp li leen dal yëpp dal leen waaye bu fekkoonte ni dañu teel a daw làqu ji ci yàlla subhanahu wa taala yàlla moomu aaral leen boppam téyal leen boppam wallahi duñu aajowoo ci doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan bu ngeen wéeru woon ci yàlla dëgg wéeru kon ni yàlla di wërsëgale am njanaaw boo xam ne day génn ci tàggam suba teel biir bi oos mu xiif lool te balay ngoon buy dellu si nee na biiram day fees dell mu ni bu fekkoonte ni wakiilu ngeen ci yàlla dëgg wakiilu nee na yàlla subhanahu wa taala ni mu defal picc boobu noonu la leen di defal kon nag kullukum jaa'i'un yéen ñëpp a xiif yéen ñëpp a aajowoo lu ngeen lekk ak lu ngeen naan illa man at'amtuhu lu dul koo xam ni man yàlla
leel naa ko jox naa ko lu mu lekk kon nag fastat'imuuni ut'imkum kon nag na ngeen sàkku ci man yàlla subhanahu wa taala lu ngeen dunde man yàlla ma jox leen yàlla ni yaa ibaadi yéen sama jaam yi kullukum aarin yéen ñëpp a rafle illa man kasawtuhu lu dul koo xamee ni man yàlla subhanahu wa taala wottu naa ko kii dañ ci dégge ñaar moo di doomu aadama bi même li muy soxla pour suturaal awraam wala taarale ko boppam ci col ko ki mu ko war a sàkku ci moom moo di yàlla subhanahu wa taala waaye waru ko sàkku ci doomu aadama maanaam yàlla daal dafay bëgg pour jaam bi ñëw féeteyoo ak yàlla subhanahu wa taala bañ a féeteyoo ak jaamu yàlla yi na moom mu ni nag beneen bi mooy yàlla woddu na leen maanaam itam suturaal na leen ndax nag doomu aadama bi ci boppam bu dul woon sutura ak yàlla kenn du ko naw ba di ko fonk ba di ko yëkkati walawlaa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada yàlla subhanahu wa taala nee na yërmandeem ak ngëneelam ak mbaaxam ak teraangaam ak suturaam rek a fi ne waaye yéen ñëpp a tilim yàlla subhanahu wa taala ko wax te ku ci nekk ci ñun rek boo xalaatee ci dundam am na bis boo xamee ni wax na wala mu def loo xamee ni bu ko yàlla subhanahu wa taala jàppee ëllëg tama du ko ëpp ay buum kon nag yàlla subhanahu wa taala nee na na ngeen yéen ñëpp kullukum aarin yéen ñëpp a rafle illa man kasawtuhu lu dul koo xamee ni woddu naa ko suturaal naa ko man yàlla kon nag fastaksuuni aksikum maanaam sàkku leen sama koddaay man yàlla ma woddu leen suturaal leen yaa ibaadi yàlla nee na yéen samay jaam yi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaar yéen a ngi mooy yàlla guddi ak bëccëg wante nag wa ana aghfiru dunuba jamia man maay kiy jéggale bàkkaar yépp allahu akbar foofu yàlla subhanahu wa taala mi ngi woo jaam bi ni ko bul ñàkk yaakaar mukk bul dem ba maanaam naagu jàpp ni yow yàlla subhanahu wa taala dootu la jéggal loo mën a def ci ay moy yàlla maanaam boo fàttalikoo sa borom subhanahu wa taala xam ni yellul ci yow nga ci sa tuutaay ak sa doyadi ngay moy buur bu màgg bu am kattan bu mel ne yàlla subhanahu wa taala boo ko xalaatee rek da nga xalaat ni kon war nga dellu ci sa borom subhanahu wa taala yàlla nee na la nag man maay jéggale bàkkaar yépp ci alquran mu ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim waxal sama jaam yi nga xamee ni dañoo bare ay bàkkaar tooñ seen bopp nee leen laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu mukk ni dootu leen am yërmande yàlla subhanahu wa taala ndaxte nag inna allaha yaghfiru dunuba jamia yàlla mooy kiy jéggale bàkkaar yépp waxuma sax muy jéggale bàkkaar yi waaye yàlla subhanahu wa taala dana egg foo xamee ni nee na yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat yàlla subhanahu wa taala jaam bi dana sàkku ci moom njéggal non seulement yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram waaye day jël bàkkaar yooyu mu defoon soppi ko def ko ay tuyaaba pour wane ni yàlla du doomu aadama moo tax nañu bàyyi jaamu yàlla yi ak seen borom subhanahu wa taala bañ di gaaw a dugal nit ñi safara di leen naaguloo ci yërmande yàlla di leen ñàkkloo yaakaar ci yàlla déedéet dañu war di leen yaakaarloo yàlla subhanahu wa taala di leen maanaam encouragé ci ñu tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla ni yéen ñëpp da ngeen di mooy yàlla guddeeg bëccëg waaye nag fekk ngeen ma man yàlla subhanahu wa taala may jéggale bàkkaar yépp man yàlla kon nag fastaghfiruni aghfir lakum sàkku leen sama njéggal ma jéggal leen yàlla ni yaa ibaadi innakum lan tablughu durri fa tadurruni wa lan tablughu naf'i fa tanfa'uni mënu leen def lenn loo xamee ni ci lu ñaaw wala lu bon ba lor ma man yàlla subhanahu wa taala waaye seen bopp ngeen di lor waaye itam mënu leen def lenn lu baax
ba mu jëriñ ma man yàlla subhanahu wa taala waaye yéen lay jëriñ seen bopp ndax man yàlla subhanahu wa taala ku doylu laa soxlaw ma ci yéen lenn munu leen maa lor munu leen maa jëriñ yàlla subhanahu wa taala ni yaa ibaadi yéen sama jaami law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum bu fekkoonte ni ña jiitu ci yéen ba ci ñi mujj ci yéen ay yéen doomu aadama ak yéen jinne yéen ñëpp ñoom ñëpp kaanu dañoo nekk ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum di topp yàlla ragal yàlla ba tolloog xolu ki gën a ragal yàlla ci jaamam yi ñëpp mel noonu yàlla subhanahu wa taala nee na loolu ma zaada dalika fi mulki shay'a nee na loolu du dolli ci sama nguur man yàlla dara yàlla subhanahu wa taala tekke ni yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum ñi jiitu ci yéen ak ñi mujj ci yéen yéen nit yéen jinne yéen ñëpp bu ngeen booloo woon di ma moy man yàlla fa kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ba tolloog ci kàccoor ak mbon waa ji xolu waa ji gën a kàccoor ci àdduna yàlla subhanahu wa taala nee na loolu ma naqasa dalika min mulki shay'a nee na loolu du wàññi ci sama nguur man yàlla subhanahu wa taala dara kon nag jaam bi ku tuuti la ci kalamu yàlla subhanahu wa taala yàlla tekke ni yaa ibaadi yéen sama jaam yi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum yéen ñi jiitu ak ñi mujj jinne nit ak jinne ñoom ñëpp qaamu dañoo taxaw fii saidin waaxid ci benn pàkk ñoom ñëpp ñu taxaw ku nekk nag jël sa li nga soxla yëpp li ngay mbébét yëpp di ko yaakaar nee na ñu laaj ma ko fa sa'aluuni ñu laaj ma ñaan ma fa aataytu ma jox kulla waaxidin képp kenn ci ñoom masalatahu li mu laaj nee na maa naqasa dalika mimma indi loolu du wàññi ci li nekk ci fi man yàlla illa kama yanqusu almixyatu ida udxila albahr lu dul maanaam boo jëloon puso samp ko ci géej loolu muy jël ci géej ga nee na bu ma leen joxee yéen ñëpp li ngeen laaj nee na li muy wàññi ci man mi ngi mel na li puso boobu di wàññi ci géej allahu akbar yàlla subhanahu wa taala ni yaa ibaadi yéen samay jaami innama hiya a'malukum li am daal mooy seeni jëf moom la leen yàlla subhanahu wa taala di jàppe ndax ëllëg ku ñëw ci kanamu yàlla wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada lépp lu ngeen def mu tuuti mu bare daa ngeen ko fekk ci seen kanamu borom subhanahu wa taala ndax yàlla du tooñ kenn moo tax mu ni innama hiya a'malukum li am daal mooy yéenay jëf lu ngeen mën a jëf nag uhsiha lakum danaa leen ko takkal ba mu mat sëkk dara du ca màgge summa uufiikum iyaaha te danaa leen ko fay léegi nag fa man wajada xayran koo xamee ne ëllëg ñëw na ci kanamu boromam subhanahu wa taala fekk fa lu baax fekk fa njéggalug yàlla fekk fa ngërëmal yàlla fekk fa ajjana yàlla subhanahu wa taala kooku fal yahmadillaha na sant yàlla subhanahu wa taala wante nag wa man wajada gayra dalika ku fa fekk leneen fekkoo fa ngërëmal yàlla xanaa fekk fa merug yàlla subhanahu wa taala fekkoo fa texe waaye fekk fa li nga xamee ni moo di mbugalum yàlla subhanahu wa taala nee na koo xamee ni loolu la fa fekk falaa yaluumanna illa nafsa bu mu yedd ku dul boppam ndax yàlla subhanahu wa taala du tooñ kenn kon mbokk yi xadis bi xadis bu yaakaarlu la xadis la boo xamee day xëcc doomu aadama bi di ko wan ni ko bu doyloo yàlla subhanahu wa taala wéeru ci yàlla subhanahu wa taala jël aajoom yëpp wékk ko ci yàlla wallahi yàlla dana ko fajal aajoom yëpp wolof danay faral di wax ni bu nit ne sama yaakaar dafa tas mu ni ko xanaa danga ko wéeroon cukkalul yàlla
waaye yàlla subhanahu wa taala boo wéeree say soxla yépp ci moom yàlla subhanahu wa taala wallahi yàlla du sooyloo mukk yaakaaru jaamam bi ko yaakaar moo tax xadis bi xadis bu yaakaaru la xadis buy wane yàlla nekkam gi mu doon yàlla waaye tab gi mu tab moom yàlla waaye bëgg gi mu bëgg jaamam waaye ak njéggalam gu réy gi nekk ci moom yàlla subhanahu wa taala waaye ak ñàkk soxla gi mu ñàkk soxlaal jaam bi dara waaye itam wane ni jaam bi ko doye di la jaam bi mënul amul xamul yàlla subhanahu wa taala moo ko mënal moo ko amal moo koy xamal jaam bi ci boppam fu mu mën a too rek dafa aajowoo ndax ku réer la ku rafle la ku xiif la ku ñàkk la waaye bu delloo ci yàlla subhanahu wa taala wallahi dana am dana suturlu dana woddu dana lekk ba suuf kon nañu dellu ci yàlla subhanahu wa taala bañ jël suñu aaju yëpp di ko yaakaar ci ay doomu aadama waaw ndax gis nga nit ki al abdu xurrun maa qani maanaam ab jaam bu demee ba doylu soxlaalul kenn dara rek day daal di nekk gor waaye al xurru abdun maa qamia waaye gor lu mu nekk di gor bu demee ba xemmeem li nekk ci poosu nit ñi jaam sax moo koy tane moo tax nañu yaakaar yàlla mooy nit bëgg yàlla subhanahu wa taala nañu jël suñu mbir yëpp wekk ci yàlla hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wala boobu nit ki bëgg jël sa alal ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh